Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers fidèles abonnés, c'est toujours un plaisir de vous servir du peu de connaissances que nous essayons de partager avec vous. La leçon d'aujourd'hui tourne autour de la piété. Bokki jullit di tey dañuy fas yéene waxtaane li ñuy tuddee sellal. Yàlla moo wax ci alquraan ni képp koo xam ni bëgg nga dajeek man ëllëg na nga jëf-jëf ju baax te bañ ma bokkaale ak lenn. Yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam feelu ko ni jëf yépp yàlla mi ngi koy évaluer ci yéene bu sell, ndax kenn ku nekk yéeneem na mu toll noonu la ko suñ boroom di fayee. waaye boroom xam-xam bi ñuy wax Ma'ruful Karxi dafa wax ni képp koo xam ni dafay jëf ngir yàlla fay ko ci tuyaaba, nee na kooku mën nañ ko jàppee comme jaaykat, maanaam commerçant. waaye képp koo xam ni dafay jëf joo xam ni daf ko teg ci ragal safara wala di xemmem aljanna, nee na kooku moomul boppam ak jaam la, ndax li muy jaamu yépp daal ci ragal safara ak xemmem àjjana doo nga tax. waaye képp koo xam ni dafay jëf te yàlla rekk tax, nee na kooku ci goru yàlla yi la bokk, te nee na martabam boobu mooy martaba bi gën a kawe ci martaba yi. kon loolu la Ma'ruful Karxi yi wax, di nitu yàlla bu mag. ki ñuy tuddee Uwaysul Qarni daal di koy feelu ni ñaanal sa mbokk jullit, sa mbokk pas-pas foo xam ni nekku fa, danga julli ba noppi sa xel dem ci sa xarit, sa soppe, nga ñaanal ko ne yàlla na ko yàlla may jàmm, yàlla may ko tawfiix, yàlla may ko sutura, yàlla may ko réussite, yàlla may ko naataange. moo xam la nga ko yéene yépp te ba nga koy ñaan fekkewu ko, nee na moo ëpp tuyaaba, moo ëpp njëriñ, moo ëpp yool nga dem sol sa dàll dem seeti ko wala nga rencontré ko. kon yéene lu am solo la, ndax léeg-léegi amaana sol sa dàll dem seeti nit, nee na léeg-léegi sax ak ngistal mën na cee dugg. waaye cela ne veut pas dire ne bu ñu seetante, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ni bu ñu dee seetante di joxante ay cadeau dina tax ñu soppante. jërë ngeen jëf, ñu leen di ñaan ngeen abonné te partager li nga xam ni moom mooy jàngat wi.